acca ñoom ñaar ca digg géew ga arbitre sifflé na combat ba Matar Gouye Gui moo ñu won ginnaaw di jàkkaarloog Thiatou Linguère Matar Gouye Gui ak Thiatou Linguère ñu ngay lewetoo Matar Gouye Gui ñu won ginnaaw hey waa jile ndax tey day sempeem déet Thiatou Linguère ak Matar Gouye Gui Matar wàcc na léegi Thiatou Linguère dagg na lewetoo ba daa di demee wet ñu damantey baaraam bàyyante ñoom ñaar Thiat cokaas na Matar Gouye Gui di reeku rek daa di koy topp Matar Gouye Gui ak Thiatou Linguère ña ngay lewetoo ñoom ñaar kurpeñ jógagul song amagul Matar Gouye Gui dóor na ko crochet bu dal ñu ngay lewetoo Thiat mébaat na waaye demul Matar Gouye Gui dóoraat na ko Thiat jiwaloo na ak moom jàpp na mu daal di koy bal ay ko fàq na ko wéyale ko mu bañ Matar Gouye Gui ak Thiatou Linguère ak Matar Gouye Gui Matar Gouye Gui ñu ngay jàppante ci biir damantey baaraam ca kaw Thiatou Linguère Matar Gouye Gui doxaat na ci kawam Thiat jëlaat na ko Matar Gouye Gui ngay dóor mu ngay dóor mbaa du ko dóor mu daanu Thiat rocceeku waat na dëgalaat na boppam jël na ko plaqué ko Matar Gouye Gui direeku daal di rasu bàyyi ko ak moom ndax doole doxul jàmm dafa diis jàppante nañu ñoom ñaar Thiatou Linguère a ngi dóor ci suuf Matar Gouye Gui ak Thiatou Linguère Matar a ngi dóor ci suuf Thiatou Linguère jàpp na Matar Gouye Gui ñu fu mu jàpp waaye ba léegi jàppagul fenn Thiatou Linguère ak Matar Gouye Gui Matar a ngi dóor Matar a ngay dóor ci suuf nee na ñu tekk bal na ko dóor na ko mu dem mu bañ xeexaat nañu ñoom ñaar Thiat jëlaat na ko faax na ko daan na ko Thiatou Linguère daan na Matar Gouye Gui jël bu amul benn werante Thiatou Linguère daan na Matar Gouye Gui ka mu àndal la ngay daanu Thiatou Linguère daan na Matar Gouye Gui fair play ndeysaan li rafet na ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi noonu Matar Gouye Gui Thiatou Linguère daan na ko Matar gëmul nee na am na solo nee na ko amul solo Thiatou Thiat nee na leen tàccu leen Matar Gouye Gui nag ñëpp ne ma la mën parce que Sëñ Tuubaa Samba wax tey bu ma génn damaa yeb ba mu jooy ma xam ne tey du ma ñaax su ma doon rey sax damay daan. ñu gis ngay bëre ak moom mais ci biir bëre bi xeex nga ba mel ne lu déséquilibré ci biir bëre bi wàcc ci daw jël ko la moo waral. waaw loolu dama ko doon entraîné boobu ba léegi loolu laa doon entraîné. mais du risque. du risque man damaa mën a bëre. billaay wallaay di sant waa Gunaas di sant maa ngi sant waa Gunaas bu baax di sant sama mag Sangom ak Yikini xam nga ak daan sama leen xarit Bawol la jóge Bawol rakk la si Mor Kankan billaay wallaay Bawol ndax laamu yi di sant ko ak Bawol yëpp. mais fan nga jëm gis nañu yaay def say performance
wane sa bopp boobu ba léegi fan nga jëm. waaw gars yi nañu ma may chance plateau nañoo ñu bëre. plateau bu Dakar. waaw plateau nañoo ñu bëre. ok comment. parce que Serigne bi waa. dama ñëw ñu waxtaan. jaajëf. ayca mu ngi noonu.